leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen ñu dellu si waat ak seen émission lu ay di jàmbat ñu ngi fii tey ci Yeumbeul Nord fekk si monsieur Mor Ndiaye monsieur Mor Ndiaye di doomu Yeumbeul Nord nekkoon koo xam ne tey jii demoon na Europe en 1998 mais mu ñëw implanté wu Sénégal toog fi ndax li mu gis ci Sénégal pour jàppale nag nee na nag mënuma jàppale Sénégal gépp mais ku nekk war ngaa bay savoir ci gox bi nga dëkk mu Yeumbeul Nord mu choisir ko comme fiefam tey jii ñu seet si ko Mor Ndiaye nekk acteur de développement mais tamit am na ay ambition politique mais war na waxtaan ak ñun tamit ci aide alimentaire bi nga xamante ji état bi jël na ko jox ko waa Yeumbeul Nord naka la doxee ban gis-gis la ci am mais comme tey jii Mor Ndiaye tamit yaakaar naa ne eggagun ci sori na loolu waaye tey bu ñu jógee ci lii tamit ay acte mooy feeñal ay jëf ba tax na tey am na ambition tamit ci mairie bi lu tax loolu lépp bëgg nañ koo xam ci biir waxtaan bi si ko monsieur Ndiaye ñu ngi lay nuyu de ziar. asalaamaaleykum sama xarit yi sama mbokk yi di nuyu waa Sénégal plutôt commune bi ma dëkk commune Yeumbeul Nord di nuyu waa àdduna maa ngi tudd Mor Ndiaye dëkk Yeumbeul Nord responsable politique APR Yeumbeul Nord di fi petit frère de l'ancien DG du ministère de la santé et de l'action sociale docteur Cheikh Ndiaye qui fut premier conseiller ambassade Berlin actuel ma doon nuyu waa Yeumbeul bu baax di ñaan émission bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp lu ñu fi wax mu nekk njëriñ pour Yeumbeul ñu bañ fi wax lu ñu xeebe. monsieur Ndiaye ñu gis ne nekk Europe tey jii ñëpp dañ ko doon am une vision nickel maanaam jàpp ne Europe rek nooflaay tey nga bàyyi loolu lépp dëkk fu mel ni Yeumbeul mu nekk zone bu populaire tey nga ñëw implanté wu fi di fi def ay actes lan moo la animé pour nga def loolu parce que nekkul lu yomb. sama laajee question bi dama ciy sawar ndaxte Yeumbeul dafa nekk foo xam fi laa juddoo yaroo fi màggee fi jàngee fi école jàngee fi métier bu yàlla suñu borom dogal ñu tukki émigré 98 lañ génn Sénégal 2003 la ñu décidé toog Sénégal investir fi parce que dañu gis ni teraanga sa dëkk nga koy amee te bi ñu tukkee gi léegi ñu ñibbi si gis ñu Yeumbeul na fi changé ñu am ay xalaat am ay partenaires yoo xamante ni am ay ONG yoo xamante ni taxaw nañu ci àdduna yi bépp pour mën a relever li nga xamante ni moom mooy ndóol-ndóolu Afrique te moom ay opportunité yoo xamante ni communes yi am nañ ci wàll yuñ ci mën a jariñu jeunesse bi am na ci côté buñ ci mën a jariñoo. tey Yeumbeul laaj ndimbal laaj sensibilisation tey jii ñu nekk ci période mbas moo xam ne tey jii ñëpp tey jii li ñu war a def moom mooy bañ a xaar président de la république mais def ay actes tey ñu gis ay actes yu bari yoo xam ne def nga ko lan moo la animé ba nga def loolu ak naka nga gisee doxalinu gox bi. waaw soo gisee actes yooyu ma def ko kooku acte de citoyenneté la képp kuy citoyen sénégalais rek pour man feebar bi war nga si bay sa waar du loo xamante ni lu ñuy politiquer la mais danga war a def loo xamante ni bu fekkee askan ba nga yeewoo yàlla dafa la nattu seen dégg-dégg xaw suufe faaw nga utiliser ay moyens yoo xamante ni pour ñu mën a xam exact feebar bi doyal bi foog nga toll loolu moo tax bi feebar bi tàmbalee ma jël sama initiative ak sama engagement commencé ñawlu masque yi ma ñawlu c'était 3000 masques laa ñawlu boole ko def benn générique de sensibilisation boo xamante ni bi may mayee masque yi moom laa accompagner ak masque yi seet nag point focal yi nga xamante ni regroupement bi dafay bari
parce que da nga doon génn dem station bi dafay mel ni comme feebar xew buntu maternité arrêt 68 bi garage Kalando yi soo wëree fii ba Comico amul tour bu ma deful si 87 quartiers ñu nekk Yeumbeul dugg naa fa sensibiliser nit ñi jox leen masque pour ñu sol ko comme feebar bi dafa am lu ñuy wax feebar bi amul tànk mais nit ñi ñoo am tànk ñooy doxi ñëw indi feebar bi ma xamal leen ni comme feebar bi moom soo ko amee su dee takk nga masque yàlla mën na la suturaal mën na ko bañ a wàll nit su dee amoo ko bu dee takk nga masque yàlla mën na la suturaal bu bañ ko wàll te boo doxee ba ñëw nga raxas say loxo bu mu set bu fekkee da ngay génn ci biti te mënoo toog di raxas foo toll loolu moo tax gel alcoolique bi am ñu bëgg nga koy yore chaque instant bu dee yaakaar nga ni am nga contact nga laal ko désinfecté wu man message boobu laa am jox ko suma waa commune te kenn ku ci nekk bonne volonté nga fa nga dëkk gëwuma su dee politique nga jël ay t-shirt ay lu nekk créer fexe ba def benn bruit pour ñu xam la te am na ñoo xamante ni si feebar beeg léegi gisuma leen sax wala ma dégg leen pour man loolu acte la yoo xamante ni dama koy ñaawlu damay daw ni irresponsabilité la ko dëkk boo ko bëggee gox wala nga bëgg ko dafa am taxawaay booy am ci ñoom pour ëllëg soo leen soxlaa ñu mën laa wuyu parce que nag ma wax la leen tey. mais dañoo dégg ak alimentaire fii ci Yeumbeul Nord. non ma wax la leen te et puis Yeumbeul ñoom population bi dañoo conscient léegi ay xale yu yeewu lañ ay jigéen ñu yeewu lañ ay mag ñu yeewu lañ kenn mënatu leen nax ci politicien politique de développement lañu wax soo ne da nga bëgg dara pour benn gox da nga ko bëgg a changer dafa am ay actes yoo war a poser ba pare comme li ma def nii ci masque yi am na sama première tournée maa ngi ko def ci daara taalibe yi def tout bi mbas bi di soog a commencé parce que foofu moo gën a métti ndaxte ñooñu du ba leen fekkee foofu sa yaram day daw gis naa ay xale yoo xamante ni ci daara yi ma doon dem ay kit laa defaroon def ci savon eau de javel ak ay setale yu bari ay biscuit xam nga dew ma pour jéem a jox taalibe yi dund ndax mënu ma ko ndaxte man yoruma benn pouvoir étatique boo xamante ni nomination wala dara lépp lu may def samay fonds propre la te dama yor njaboot yor ay dëkkandoo am ay xarit waaw te mën naa ni ñu dëkk ci côté boo xamante ni vraiment personne vulnérable bi def fi bari boobu dama ko doon def pour sensibiliser taalibe yi seen sëriñu daara yi su ma àggee may toog wax ak ñoom image yi maa ngi moom boo leen ko soxlaa dinaa leen ko jox damay toog wax ak ñoom wax leen loo xamante ni vraiment day nekk loo xamante ni dañ koy soxla mooy sensibiliser leen ci xale yi ak feebar bi parce que daara lu mat ay 100 xale 150 xale ci ñaari néeg wala ñetti néeg foofu kon bu fa feebar bi duggee du fa jóge am na ci boo xamante ni sax dox naa ba dénoncé ko moo tax sous-préfet dafa ñëw ànd ak ministre de la protection de l'enfant ñëw ñu génn xale yi moom moo yor Yeumbeul Sud yëpp leen si ay oto yóbbu leen. jërëjëf ñu ngi fii toujours ci Yeumbeul Nord fekk si bi tamit ñu ànd ak monsieur Mor Ndiaye tamit mu jàpp suñu loxo indi ñu ba ci bàjjenu gox bii di soxna Mati di bàjjenu gox tey jii ñu am témoignage bu ñu ko bëgg a laaj waaye balaa ñu ko laaj témoignage ci Mor Ndiaye mais balaa ñu la ko laaj bëgg nañ tamit en tant que bàjjenu gox daan ngeen liggéey bu jéggi dayoo boo xam ne dafa rafet tey ñu nekk ci période mbas tey jii ñu bëgg la laaj naka nga bëgg defee yëf yi mais ak ban jàppale nga ciy xaar bu jógee suñu état yi soxna Mati ñu ngi lay nuyu de ziar. ñu ngi lay fay. di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw man maa ngi tudd Mati Sall nekk bàjjenu gox. nekk présidente des bàjjenu gox de la maternité de Yeumbeul Nord. ah ñun nag mbas mi moom bi mu dikkee. macha allah wax dëgg yàlla activité yi ñu ci war a am sax defuñu ko ndax dañu ne. toog leen seeni kër. te bu ñu toogee suñu kër ñun bàjjenu gox. li ñu war a def duñu ko def
ndax ñun dañu war a dugg ci kër yi sensibiliser. dañu war dara dem ci lieu public yi sensibiliser. mais bu ñu toogee loolu kan moo koy def kenn suñu liggéey la yàlla moo ñu ko jox kon dañu war a jóg dugg ci askan wi wax ak ñoom li nga xam ne moo leen di gàllankoor wax ak ñoom lan mooy feebar bi ak li leen di gaañ ñu mën koo moytu. waaye loolu dafa war a ànd ak matukaay te tamit yaakaar naa ni yéen ñu mel ni yéen wax nañ ko Mor loolu yàlla da koy def waxuñu ko ñun on n'est pas juste on n'est pas parti mais yéen ni leen nit ñi di xamee sax mën nañ ko bañ a xàmmee maire bi kon yéen da ngeen a jekk ci sensibiliser mais loolu day ànd ak ay matukaay du rek ñu bàyyi leen ngeen génn rek mais est-ce que matukaay yooyu maire approché na leen pour waxtaan ci yéen. soo gisee ñu toog ci kër yi sax loolu la ndax nit ki bu fekkee ne da ngay génn ci lu mel nii il faut nga am ay protection yoo xam ne dañ koy kii lu ci mel ni masque toog nañ lu yàgg gaa maire indi na fi masque mais parce que yooyu doyul loo xam ne foofu bër bu set yaa ngi génn di saafiyante ak nit ñi masque tuuti 2 jours di nekk da nga war a fóot mais bu fekkee ne yow sa mesure de protection doyul doo mën a génn dem fenn te koy dem di sensibiliser danga ko jàngal nu ñuy raxasee say loxo ndax dox nañ la saabu wala omo boo xam ne danga ko mën a wane wax ko ni ko kii nii la ñuy raxasoo déedéet boobaa kon génn ba amul njariñ mesure yi daal accompagnement bi bu ñu ko amoon ci lay gën a neexee doyul daal ma wax dëgg yàlla doyul. tey jii ñu jógee ci maire daal di langee ci bonne volonté koo xam ne tey jii état dimbaliwu ko kenn dimbaliwu ko ñàkkam lay jëriñoo di ko bokk ak askan wi. muy monsieur Mor Ndiaye tey lan ngay wax ci moom. waaw Mor day wax dëgg yàlla man moo ko xamee léegi lu baax rek ci laa ko xam am na yar am na teggin bëgg na ngoxam mi ngi liggéey ngir gox bi tout récemment mbas mii ñu nekk. man de seede laa ci ñi nga xam ne jënd na ay produits dugal ko ci koñ bi pour ñuy raxas seeni loxo. jënd na ay masques jox leen pour ñuy protéger wu. loolu nag xam nga ne ku bëggul sa gox doo ko def. def na ko te c'est propre ay moyens kenn jàppale wu ko ñu ngi koy gërëm di ko sant ci loolu. à part ça li tax ma gën ko jàpp. nga sama buntu kër gi. koñ bi yëpp dafay taar. dem nañu fu nekk lu nekk wax nañ ko lu nekk def nañ ko su tawee dañuy teg ay saako ba kenn du mën a génn. mais moom mii rek de moo fi mës a taxaw indi fi oto mu man ko ndox mi ba ñu am fu ñu jàll kooku duñ ko fàtte dañ koy remercier di ko ñaanal am na ay idée de am na lu mu bëgg ci koñ bi yàlla na ko yàlla jàppale waaw moom tey jii yaakaar naa ni moo bi ndey mujjee laaj leen moom mooy lan ngay conseiller nit ñi ci Covid 19 bi nga xam ne tey jii mu ngi def ay ravage lan ngay conseiller surtout nag jigéen ñi ndax jigéen bu baaxee rek lépp baax jigéen bu defaree rek lépp yem. waaye li may conseiller nit ñi rek mooy ni comme ñun yaay ñun maam ñu toog ci kër yi te téye njaboot yi mbedd mi xale yi dëkkuñu fi feebar bi yorul ay tànk di dox ñun nit ñi ñoo koy génne kon suñu toggee ci kër yi jël ay mesures de protection te saa ñuy génnee fu ñu mënta dem bu ñu ñëwee ñuy raxas suñu loxo ba mu set door a toog wax dëgg yàlla lii nga xam ne mooy mbas mi dina fi wàññeeku kon jigéen ñi surtout ñoom laay wax sax parce que ñoom ñoo nekk ci kër yi nañu fonk cet bi téye xale yi mesure de protection yi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax bu ñu ko defee dinañ ànd xeex li nga xam ne mooy Covid 19 bu jógee fi incha allah. soxna Mati ñu ngi lay jaajëfal bu baax bu amee rek loo ci bëgg a doole loo xam ne laaj ñu ko lan lay doon. c'est-à-dire. bu baax a baax leen wax ne yéen a ngi seen site internet Ami TV ñu ngi fi tey ci Yeumbeul Nord fekk si fii monsieur Mor Ndiaye comme ni leen ko waxee rek nekkoon koo xam ne doon nekkoon na Europe en 1998 mais 2006 la dellu si Sénégal implanté wu fi vraiment di fi def ay actes yu am solo moom tey waxtaan naa ñun ci ambition politique am waxtaan naa ñun ci lan la dox ci Covid 19 bi malgré que demeewul alalu kenn alalam rek lay demee avec les moyens yi nga xam ne moom la ko yàlla jox di ci def tey jii moom ambition politique ci Yeumbeul Nord tey jii wax na xale yi naka lañ war a taxawee aide alimentaire bi tamit am na lu mu ci wax loo xam ne tamit transparence bi des na.